duñ tuddante ñoom ñaar ba keroog nee na ñuy génn ci loolu it Bazzar imam Bazzar moo ko nekk ak Bayhaqi ak ñeneen dégg nga Haythami dafa wax ne ki ñu wax Abdurrahman ibnu Ziyad ibnu Anam moo ci ne nga xam ne moom maanaam ñu bari wax nañ ne ñu bari ci borom xam ne dañoo wax ne kii ku wér la am ñu ne kii wérut maanaam ay waxam wérut ndax day jaawal wala day juum wala nangam xam nga loolu lépp moom yooyu yëpp nag mën nañ ci gën a taxaw bis dana ñëw ñu gën cee taxaw insha allah ndax yi gis naa ne lu am solo maanaam ma saxal ko ni day wane ni ngëneel am na ci guddi gi te loolu bu saxee leneen da ci toppaat waaye ba tey ñii ñëpp buñ jàllee saxaab yi ma wax yëpp am na ñeneen saxaab yi ku mel Seydina Abu Hurayra nekk na ko ba tey moom wax na ne yonent bi daana wax ne ida kaana laylatu nisfi min shaaban yaxfiru llahu li ibadihi illa li mushrikin aw musaahin nee na bés bi guddi gi bu ñëwee suñu borom day jéggal ñëpp ba mu des ñaar ñee moo xam ne kuy boole yàlla dara ak ku ëmbal ci xolam mbokkam ab safaan loolu ba tey moom it imaamu Bazzar moo ko nettali ak ñeneen dégg nga li ci ne mooy dafa am ko ci ku fi ne ci xadis bi ñi ko nettali da am ko ñuy wax Hicham ibnu Abdurahman Hicham mi nee na kooku dañ maanaam jotunoo xam tarjama xamuñu kum doon xam nga loolu déggoon na xadis bi woon maanaam yow xamoo ko waaye maanaam ku baax la xam nga loolu maanaam xamuñu ko jotuñoo xam kum doon xam nga mboolem ñu nettali xadis bi ñu ci bari dañu xam ne kii kat moo doon diw dëkk bërëb sàngam ku wér la mbaa ku wér am ci koo xam ne xamuñu ko léegi maanaam ba tey bu ñooñu rek ñoo ko nettali benn Seydina Abu Musa al-Ash'ari ba tey nettali na ko wax ne yonente bi daana wax ne inna allaha taala la yattaliu fi laylati nisfi min sha'ban fa yaghfiru li jamii xalqi illa li mushrikin aw musaahin Seydina Abu Musa al-Ash'ari moom it hadis boobu Ibnu Maaja moo ko nettali bokk ci borom sunan yi ak Bayhaqi ak ñeneen moom it ba tey ni ma ko waxee xeeti sikk yu mel noonu rek la ci gaañu wax waaye ñooñu rek du ñoo ko nettali soxna Aïsa ba tey nekk na ko radiyallahu anha di soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne benn bis nee na moom xadis bu gudd la boo xam ni am na ci lenn ci xadis bi mu ngi ci Buxaari nga xam ne ak kenn sikk ko am ci loo xam nag moom daal ñeneen ñee ko indi soxna Aysa nee na daa am guddi goo xam ni yonente bi daa ñëw rek ba teg ay bagaasam rek simi mbubbam rek daal di jékki-jékki génn xaw ma fu mu dem nee na fiiraangeel jigéen jàpp ma jàpp ne dama dem ci yeneen kër soxna yi ne ma génn di ko wër fu ma dugg rek du ma ko fekk ba dugg nag Baqiya mooy ci armée rek nekkati foofu la dem nee na ma am kersa lool waaw ni ko yow de yaa ngi ci sa borom di ko jaam ak di def lu baax man may nekk ci mbirum àdduna nee na yonte bi ne ma xanaa xamoo ne guddi gii mooy guddi fukk ak juróom ci baraxlu ne ma guddi gii mooy guddi fukk ak juróom ci weeru baraxlu mooy nisfu Sa'ban ne ko xanaa xamoo ne suñu borom di guddi gii dana gën a wàcc ba jege nit ñi te dana ci jéggal lu toll ne kawar yi ne ci jur gi ne ci banu kël doon giir goo xam ne dañ ay sàmm lañ bari loolu ak jur dañ yor ci gàtt nag ak i xar ak i bëy ak i nag kawar ya ne ci kaw gàtt yooyu yépp lu toll ne feppi kawar yooyu suñu borom dana ko jéggal ci ay bàkkaar ci nit ñi ci jaam yi xam nga suñu borom suñu ku baax la dégg nga xadis boobu imam Ahmad moo ko nekk ak imam Tirmizi ak Ibnu Maaja ak Ibnu Shaybata ak Bayhaqi ak ñeneen soxna Aysa dégg nga wax ko boobu moom bëriwul jafe-jafe waaye soxna Aysa nettaliwaat na ko itam ci geneen anam itam dégg nga boo xam ne dafa wax ne maanaam yonte bi mu delsee ba mu jógee ci Baqiya ba delsi ci kër gi ci néeg bi taxul mu toog daa jekkeek rek neen di julli dama man xaw a for bët ba yeewu xool gisuma ko may làmbatu ba daj ko nga xam ne dafa mel ne daal fi mu sujjóot daal neen dafa mel ne koo xam daa dem ba nekkatul àdduna waaye nee na bi ma dégloo ma dégg ko nag muy déyaale borom ñaan gi xëy na dinañ ci ñëw foofu it wax na ko ja ne guddi gi suñ borom mboolem ku ko ci jéggalu mu jéggal la ku ko ci sàkk yërmande itam mu jox la ko waaye ñi nga xam dañoo ëmb ci seen xol ëmbal ci ak coxar keneen wala ñu iñaane keneen wala ñu jàppante kenn wala ñu am kenn ku ñu ëmbal dara ñooñu moom suñu borom day teg nee seen mbir ba keroog ñuy lijjanti ko moo tax nag bis bi moom buñ ko jubee li jëkk mat a njëkk a def mooy yow képp koo amal jafe-jafe gaaw ko wooteel xam nga bis bu mel ni xam nga maanaam day jàll dégg nga te itam
yonte bi waxoon na ne fii maanaam ci weer bii xadis bi mu amul sikk mooy xadisu abu Dawud bi nga xam ne Seydina Usaama ibnu Zayd moo ko laaj ne ko weer wi dama gis li nga ci woor mosoo doo ko woor ci weneen weer mu ne ko weer bii kat daaka shahrun yaghfuru nnaasu anhu ne ko fiihi turfau al amalu ila rabbil alamin ne ko jëf yi nga jëf ci at mi yépp ci lañ koy dajale yóbbul ko suñu borom tabaraka wa taala waaw dégg nga jëf yi nga jëf ci at mi yépp ci lañ ko dajale yóbbu ko xam nga malaayka yi ñoom bis bi di nga jëf danañ ko yóbbul suñu borom yataaqabuuna fiikum malaayikatun bi layli wan nahaar ni ko yonte wax waaye ay bis gi itam li nga def bu altine dañ ko yóbbu bu alxamesee dañ ko yóbbu at mi nag li nga def lépp ci bis bi nisfu Saabaan ak ci weer wi ci lañ ko dajale yóbbu ko suñu bopp waaye li nga fi nar a defaat lépp it li fi yàlla nar a dogal lépp ci at mi ci bis boobu lañ koy dogal mooy ñi fi nar a faatoo ñi fi wërsëg yi nga fi nar a am ak loolu lépp yonte bee ko wax ci ay xadis yu bare bari yoo xam ne bu ci tay amoon dañ ko indi yëpp léegi nag dañ wuute mooy nu mu dem ak Laylatul Qadr daa am ñoo xam ne yoo xam ne guddi gii dañuy dogal lépp Laylatul Qadr nag lañ koy wéyal am na sax xadis bi wax ne Laylatul Qadr lañuy jox malaayika yi nga xam ne ñooy war a lijjanti mbir moom ak dogal yooyu lañ leen di jox kayit yi nag ñoo xam ne lii dañu war a liggéey ci at mi dégg nga kon bis bi moom bu jubee moom li nga war a njëkk a def mooy yow képp koo xam ne am nga moom jafe-jafe yow moom jéggal ko boo ko jéggalee ba noppi boo ko téléphone moom baalu baax léegi moom nag bu ko jàppee yow moom diggam ak borom la yow moom waa bis bu àggee ci guddi gi ñu mën laa jéggal ndax xamoo da nga fi def ba déwénam déedéet xamoo ba xam moom yow déwén dana fekkam def ba tey kon xadis kon noonu la ba tey mënoon naa ci wax yeneen saxaaba yi bari fi ne Seydina Usmaan ibnu Abil Aas nett na ko xadis bii nii wax ne yonente bi daan wax ne ida kaana laylatu nisfi min Sha'ban fa ida munaadin hal min mustaghfirin fa aghfira lah hal min saa'ilin fa utiyahu fala yasalu ahadun illa utiya illa zaniyat bi farjiha aw mushrik nee na guddi gi bu ñëwee suñu borom day yabal malaaka moo xam day woote day wax ne ana ku bëgg njëggal suñu borom jéggal la boo laajee rek mu jox la ana kuy ñaan dara rek lu bëgg lu waay bëgg rek na nga ko ñaan tey ji suñu borom def la ko nee na guddi googu lu ci waay ñaan suñu borom la ko jox ba mu des nag kuy am njaalukat nee na kuy njaalu moom suñu borom ak ñaan da ko tegal ndee ba mu génn ci mbir moomee ak koo xam ni day boole yàlla ak dara ba tey Seydina Kasiir ibnu Murrata ab taabi'i la moom xadis mursal la boo xam ne moom waxut ku ko nettali maanaam waxut saxaabi yi ba mu jëlee waaye moom it ba tey moom wax na ne fii laylatin nisfi min Sha'ban yaghfirullahu azza wa jalla li ahli al-ardi illa li mushrikin aw musaaxirin xadis bi imam ibnu abi shaybata nettali ak Abdurazaq ak Bayhaqi ak ñeneen muy dem rek Seydina Ali ibnu Abi Talib nag moom it nettali na xadis boo xam ni moom lañ gën a bari lu ñuy wax xadis boobu nag moom la ñi ma waxoon gaa yi ma wax ne dañuy weddi xadis moom lañ gën a mën a weddi moom it waaye xadis bi dégg nga moom dafa bari ay wet ak nu mu dikkee ndax ñi ko nettali ci borom ni maanaam borom xam bi dañoo bari mooy xadis Seydina Aliyu bi xam nga Seydina Aliyu rek maanaam bu ñu ko waxee dafa am lu muy taxawee Seydina Aliyu xam nga niñ ko xamee ginnaaw yonente bi dafa diggam ak dégg nga nawaasi bi loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel waaw fi ne Seydina Aliyu am na juróom-ñett fukki at ci jamono yi ginnaaw bi mu fi jógee am na juróom-ñett fukki at ginnaaw yoo xam ni mboolem imaam yi ci adduna maanaam réew yi jullit ñëpp ku ci xutba ba noppi booy jeexal da nga koy rëbb wax ci moom lu kenn mënta dégg doo ko jeexal sa xutba beneen loolu Seydina Umar ibn Abdul Aziz moo ko fi jëlee xam nga wax ne kuy jeexal bul jeexalee te loolu wala xam-xam loolu da ngay xam ne kon jafe-jafe la waaye Seydina li mu doon wax ne yonente bi moo wax ne ida kanat laylatu nisfi min Sha'ban fa qumu laylaha wa suumu nahaaraha fa inna allaha taala yanzilu fiha li gurubi shamsi ila samai dunya fa yaqulu ala min mustaghfirin fa aghfira lah ala mustarziqun fa arzuqahu ala mubtalan fa uaafiyahu ala kada xata yatluqa alfajr nee na bu fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan bu ñëwee guddi ga na ngeen ko dundal te woor bëccëg ba
ndax kat suñu borom dana wàcc ba jege mbindeef yi ba ci asamaan suuf si muy wax ne ana ku bëgg njéggal ma jox ko ana ku bëgg wërsëg ma jox ko ana ku ami nattu ma teggil ko may ko jàmm ana ku bëgg nangam ma jox ko nee na ba fajar fekk xadis boobu dégg nga Abdourazaq nett na ko mooy Cheikhul Bukhari borom musannaf bi Ibnu Maaja nett na ko ci fii sunanihi moom lafzu bii da ciy ne Bayhaqi noonu nett na ko dégg nga ci fadaayil awqaat alxaafizul iraqi itam wax na ci ay wax ak Ibnu Rajab ak ñeneen ki ñëw Ibnu Abi Sabrata moom lañ ci sikk nga xam ne ñoom day jàpp ne ay waxam am na jafe-jafe Ibnu Abi Sabrata nag ab faqih la woon ab qaadi la woon itam qaadi la woon ca Makkatal Mukarram fi ne léeg-léeg ci jamono yu njëkk yooyu nit dana bokk ci nguur ga doy waar wala bopp nguur ba ñu ko jiite xaw a doy waar ñu maase ne ñëpp ne kenn bokk ci xam nga loolu dem xam ne ku bokk ci nguur geeg ñoom yilif ak ñi leen di atteel ñëpp ñoom soof leen ci genn gaal fi ne masay bi loolu la ci am fi ne chiites yi Ibnu Hajar wax na chiites yi boo xam ne chiites yi ñëpp la ñuy jam fi ne ci xadis am chiites yi bu net la xadis kenn ko nangu xadar yi noonu keneen fekk ñoom mën ngaa nekk chiites yi teewul nga baax te ragal yàlla gën a ragal yàlla sax ñi ñu jàppe ahlu sunna fi loolu fi ne yu sew yooyu nag gis naa lu mat a bàyyi xel la ci xadis yi kon jëmmi guddi gi moom xadis yi nii te mën naa ci waxaat yeneen yu bëree bëri yoo xam ne dana ñëw insha allah bu àndee day wane ne guddi gi dégg nga guddi gu am ngëneel la yonent bi lu mën a xew rek wax na ci ay wax ne suñu borom dana ci gën a wàcc ba jege nit ñi te dana ci gën a yokk dégg nga ñi muy jéggal ak ñi muy yërëm ak barkeem itam te lu ci waaye ñaan ñu jox la ko dégg nga gis nga baari ñëw na yan siru ak yettalim day yër itam xoli jaam yi nga xam ne am na ñennati nit rek ñoo xam ni moom dégg nga suñu borom du leen ci boole waaye ñu dul ñooñu suñu borom du leen ci boole rawatina itam xadis yu bari dafa rot di wax ne hadihi laylatu ci misaal soxna Aysa radiyallahu anha bu Bayhaqi nettali na ci ad-da'awaat kitaabu da'awaat wax ne soxna Aysa nee na yonte bi daana wax ne guddi gii fi hadihi laylati yuktabu kullu mawludin wa halikin min bani adam wa fiha turfau amaluhum wa tunzalu arzaquhum xadis bi am nay wax waaye dafa wax ne guddi gi ci lañuy képp ku war a gane àdduna ci at mi ci lañ koy bind képp ku war a am wërsëg boo war a am ak ku nar a faatu yooyu yëpp ci guddi googu lañ koy dogal xam nga yonte bi da xadis ba mu njëkk a wax xadisu Usaama ibn Zayd dafa wax ne li tax ma koy woor mooy dama bëgg bu ñuy yëkkati samay jëf di ko wane ji fekk ma ci koor sallallahu alayhi wa sallam dégg nga kon yooyu yëpp bu àndee day wane ne maanaam guddi gii nu jëm daal guddi gu am ngëneel la gu bari ay ngëneel la itam xadis yi am na lu ci mat a xam mooy xadisu daif bu ñu ko waxee bokkut ak xadis boo xam ni mawdu xadis daif fekkut bu wérut xadis daif bu ñu ko waxee ñun dañ jàpp ne mooy bu wérut xadisu daif mooy boo xam ni maanaam am na doye de aggul ci wér waaye aggul te itam ci mawdu itam xam nga ci misaal bu ñu doon fukk boo ko amee am nga xadis bu wér a wér loolu moom mooy xadis mutawaatir yooyu xadis yi boo ko doon wàññi ay benn lañ bëriwul xadisu ahad moo ëpp ci xadis yi ëpp juróom-ñett la ñuy am point nga xam duñu àggal fukk xadis yëpp daanaka yi ñuy jaamu yàlla yëpp juróom-ñeent la ñu am maanaam agguñ ci 100% wér léegi nag xadis daif mooy boo xam ne am na juróom benn juróom-ñaar nga xam ne maanaam mboolem li xadis bu wér lépp ci ay sar ak i tegtal amu ko xam nga xadis boobu dañoo teg ay tegtal yoo xam ne dañ ne xadis bu ci jaar ba jàll rek jàpp nañ ne bii wér na te ne man xadis mën na ci jaar ba jàll te fekk wérul mën na cee jaar bañ a jaar te fekk wér na xam nga loolu day am moo tax xadis bu ay nattukaay la yoo xam ne ginnaaw lu yàgg ginnaaw yónte bi lu yàgg lañ ko doog a tër di ci natt yàlla def na itam ñu sàmmee ci lu bare bari ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi nag am na yu bare bari yu ci rek yoo xam ni da ci gën a fës mooy ñaan yi ci rot am na ñaan goo xam ni gu siiw la sëriñ bi way na ko
ñaan googi yallaahu dal manni alladi laysa yuman mooy xasida gi tàmbale ba ñaan googu moom lañ ci ñaan googu nag cosaan li mel na ne sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud